من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi gannaaw ba ñu sante borom asamaan ak suuf di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko ñaanal jàmm moom ak saxaabaam ak ñi gëm ci waa këram ak képp koo xam ne topp na seen yoon di góorgóorlu ba keroog bésu penc di taxaw mbokk yi comme niñ ko baaxoo ci defee di santaat yàlla suñu borom mi nga xam ne mayaat nañu ak fekke ñu fekkewaat li nga xam ne si ne mooy weeru koor di ñaan suñu borom yàlla mu nangul mboolem jullit waaye may ñu ak fekkee bañ mën koo taxawee ndax képp koo xam ne yàlla suñu borom baaxee na nga fekk weeru koor war nga kaa santaat dolli ko ca la nga santoon ndax defaloo ko lu tax mu bàyyi la fi waaye ñi fi jóge tamit seenu yaafus yóbbu leen ku nekk sab dig bu jotee da nga dem ndax nit mébatoon na woor koor gi suñ borom yàlla jële ko fi ndax ab digam moo mat kon nag bu la yàlla boole ci ñi nga xam ne war nga taxawee weer yi woor ko sante ko yàlla suñ borom subhanahu wa taala te nga profitoo ci def lu baax ndax xamoo mba xam weer bi ñëwaat dana lay fekk wala ndax man mi wax yow dana fi fekk kon nag ñi sant yàlla bu baax a baax ci fekk yi nga ko fekkewaat tey nag mbokk yi comme niñ ko baaxoo defee suñu waxtaanu koor ñu fas yéene fàttalante li nga xam ne si ne mooy faratay koor ponk yi buñ ko waxee mooy farata buñ ko jeexalee danañ ñëw ci li nga xam ne mooy sunnay koor waaye buñ ko jeexalee danañ ñëw ci li nga xam ne si ne mooy makruhaat yi li ñu sib ci koor buñ ko jeexalee danañ ñëw ci li nga xam ne si ne mooy charte yi ak yi ca aju yëpp mbokk yi xam ngeen ne jaamu yàlla gu nit di def la ca jiitu mooy mu yéene mooy caabi bépp jaamu yàlla gu nit di def yéene mooy caabi ji ndax yéene boobu nag bu jiitu wut ci jaamu yàlla googa mënul baax moo tax nit ki lépp lu muy def ci jaamu yàlla daf caa war a yéene ne kat maa ngi fas yéene taxawee lii may def nii nga xam ne di farata ji moom yéene nag buñ ko waxee nekkut loo xam ne looy wax ci sa làmmiñ la danga koy fas ci sa xol moo tax boroom xam-xam yi di wax ne an-niyyatu mahalluha al-qalbu yéene barabam mooy xol kon danga koy def ngir fas ko ci sa xol fas ko yéene taxawe koor gi ngir lan topp li nga xam ne si ne mooy ndigal yàlla yi subhanahu wa taala ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ci xadis ne jëf yëpp mi ngi tënku ci yéene yi innamal a'malu binniyaati kon